dama xam lii baax na. aywa sol leen. ayca sol leen. Nabi ayca dem leen sol. sax moo ne. aywa Racky sa kii mi ngi leer yaa ngi gis flash bi laa taal. Nabi dafa nank wala ngay gañ Racky. boobu noonu téye ko. palaat yi ñoo fay dem yu sew yi ñooy dem ci biir saako bi. tegal foofu saako bi xale bi génneel la ko oustaz ba jox ko booy bi mu génne ko. acca yow kay yéenu génn gi yéenul génn gi ñu dem am yow. yow réglal sa vidéo bi indi kees boobu teel fi yow. tegal kees bi ami réglal sa vidéo bi. maa ngi koy réglé. waa indi wàcce ko liggéey na ba sonn acca nga si xatmi teel noonu ami ëmb seet bi nit ku baax tey moom teel ni fatki ne la ñuy muur. jàppal noonu Racky jóga moom mi nee na da ciy jàpp. kaay fii na bi toppal yow doo attan bismillah acca aywa Racky xool ko bu baax wa qul jaa al haqq wa zaqa al batil inna al batila kaana zahuqa ay way ndeysaan ay waay sóoraale leen Racky Diop da leen di jàppale waale ndey Diallo kay yenu bale gi ndey Diallo foofal bale bi Nabi jàppale ko dama yore kuur waaw acca baal ko day xeex acca la ñu